MM Events remercie ses sponsors Hayo, Super Bella, Toba Boutique, Lia Coiffure, Job Sina, GP Brecha, Seal Store, Wall of 8 Attitude, Rap 221, Rap Galsen et Luxious Beauty. Hayo est un opérateur téléphonique convenable et fiable que vous pouvez joindre au 339 796 08 95 ou aller directement à Brecha via Moraito numéro 1 barra 5. Lia Coiffure est un salon de coiffure que vous pouvez joindre au 329 098 06 40 ou aller directement à Brescia via Fratelli Folonari 5 davanti alla CGL. Touba Boutique, vente de denrées alimentaires 100% africains que vous pouvez joindre au 371 357 95 70 ou aller directement à Brescia via delle Battaglie 35 B. Super Bella est un salon de coiffure que vous pouvez joindre au 389 117 56 69 ou aller directement à la Piazzale de la Repubblica 11 à Brescia, vicino alla stazione. GP Brescia, un GP rapide, fiable et sûr que vous pouvez joindre au 329 561 82 84 ou aller directement à Brescia via delle Battaglie 13. Job Sena Mécanicien est une solution pour tous vos problèmes mécaniques que vous pouvez joindre au 388 106 16 73. Seal Store est une boutique d'habillement en ligne 100% fiable et originale. On vous invite à aller suivre leur page Instagram Seal Store. Assalamu alaikum. Maa ngi ñu fi tew ñep. Man may Tala Silla nek fi ci Brescia Centro. Yor fi boutique di jaay nek fek sénégalais nek fek ñep nekal fi ñep nak wa Brescia nak yag na fi dal fi def na fi dal lu mu déré ci jaay fi ci ville bi def na fi ay 15 ans def na ko fi ci ville bi di jaay wa war nako ma dal wa nan la def bo ñew ci dëkk bi alors sama ñew ci dëkk bi mom mi ngi joggé ci sama papa wa parce que mon sama papa mom andi ci dëkk bi ndax té mom yaakaarna bu ma joomut moy premier sénégalais bi nga xam mo ñëkk dëkk ci résidence Préalpino xam da ngeen ko dégg xam ci yaakaarna mom mo fa ñëkk dëkk sénégalais mom mo fa nekkon yag na fa depuis 82 mi ngi fi won ba yag na après mom ci man ci la ma défal ay keuyit ma ñëw 99 ci la ñëw Italie wa bi ma ñëwé nak mom la fekk ci won nek ci mom mu jangal ma lu bari rek mu jangal ma lu bari waaw man bi may ñëwé ma ngi fi ñëw dal bi may ñëw Italie ma fi ñëw le 30 août 1999 la fi ñëw jamono bu dëkk bi xawna tane tangut ci jamono Italie la ñëw dal temps bobu nonu bi may ñëwé ci la nekk fofu après dama dem gëj nak été ji quoi bi may ñëw temps bobu nonu bi may ñëw dama dem gëj été ji dafa 2 mois après ci la ñëw nak ñëw résidence bi mu ñëw ci résidence bi nak ci la nekk ak nit ñi nekk ak ñima mag ak ñi nga xamanteni ci sama papa lañ ma dëkk ak ñom xam nga mujju ma xane ma fa nekk xalé ma ran balé di fomp di raxas boli xam nga teud ci souf xam nga amu dama teud ben ma la lan teud ci souf ni lolou luma ko fatte mu teud ci souf ni douce bi ben douce la wañu lepp mi ngi ci bir neeg bi xawon na manam boy xalat heure bi boy instant sama xalat la xamna metti na mais fim tole ni bu may xalat heure bi la xamna metti na mais instant bi ni ak lem bokut waaw jamono yu ak jamono ji bokut fim tole ni wa legui moy xam nga résidence Préalpino manam temps biñ fa nekké dëkk waaye dafa metti woon parce que boba amul ay dëkk comme ni ñu dëkke ni ay ñaar ñet nit fofu dëkk waaye bi ay 13 personnes ñoy bokk ben nek wala 15 personnes ci ben nek nek bi fi la lepp di nek wa lolu ta amul man dama non teud ci souf lal man la ci souf parce que bo ma fay xalé mujjé ñew xalé bu ñew mom toujours yaay mujjé teud dañuy lal jël man la jox la teud ci souf xam nga
ben yaay balay rahas dous rahas wañ bi rahas boli xam nga manam dama nan yaay nek boy keur gi mais lolou lepp nak manam bo fa joge après da ngay nek bayfal sa xol day toj ba dara dout la meuna jaxal ndax formation la ko japp man lolou ndax lolou ba fim tolli may wax yow ni mi ngi ci man ndax te luñ ma jangal la ma diko dund ba moma bi may waxe yow ni ma ngi sama keur ndol ma la ko deuk danaka yorna keur go xamne mu dafa deuk manay 15 personnes ta formation appul sax 15 personnes mais dama yoon bobu la am tek ñom ñi fay jaar waaw danaka man sama keur fimu dool fa dem keur bayfal la nit ñi dañuy dëkk ak genn la fa dugg di genn kenn xamu ñu toll waaw ci ñi fa dugg di genn rek ma tax manam ni man jaaré Préal Pino fofu la amé formation bobu ba sama keur man tay ji bu fa ñewon tay ji ña fa dugg di genn kenn xamu ñu toll xam nga ma gëss ak wax tay ji manam tay mo tax waxu ni fu leral ko rek mais ña fa dugg di genn ak ña fa nek ñew ci réew mi am fi problème deuk sama keur ba am liggey genn dem ken xamu nu mu toll waaw lolu mom day nek ndimbal lo xamne suñu borom momako defal ma war ci jaamu yalla diko def waaw ndax ta résidence mom dafa nek lo xamne ni man lu bax lama fekk nak man nak lama fa jangé war na ko meuna jangal nit ñi wuruma jël benn doomu aram bo xamne wana meuna problème ci dëkk bi man diko traktare malé waaw man mom bëgguma gis kuy sonu bañ na ko fi dëkk bi ku ci am problème fu mu dëkk dañ ko demal ci taala waaw xawma xam ngeen lol xawma len waay fi mu toll ko fi dekk ci dekk bi wala mu ñew fi amul fu mu dekk dañ na ko ñew ci man te bu ñew ci man limay ñaan yalla bu ñew ci man am fu mu duggal même bu xaju sama keur na fexé ba nga am fo dekk waaw lol la xamne mom nekk na lo xamne jang na ko fa mu neex ma lol tamit waaw waaw bima ñewé dama été bi jexé ñewuma nak classer man dama ñu am keuyit mais sama papa bi ñewé dafa na ma fo nga dem jaay ba wax xalé la quoi mais comme ñu lay bolbol lañ xamu ñay jang ak yoy temps bo mu lay jang liggéey lañ xam dem liggéey bi mo ñewé dama été ji bi été bi jexé hiver bi mo ñew ci centre bi la lal di jaay ci mbar mu Piazza Vittoria Piazza Loya mbar bi fofu ñu fulañ lal di jaay fofu lañ lal di jaay Piazza Ronaldo wulañ lal di jaay xam nga ba ben moment sama séjour genn ma dem wuti liggéey am liggéey à hospitaleto liggéena 4 ans waaw liggéena 4 ans fofu sax damay dag wax touti parce que digënté bobu sama papa ñi bi na fi Sénégal baye réew baye ma activité parce que sama papa commerçant la won fi ci résidence bi mom da na jaay commerçant la won dal mais bi mi dem Sénégal dafa baye place bi bi baye place bi téwul ma ngi gérer place bi man wala ko di liggéey parce que boba amna liggéey te papa bi dem na baye ma fi dama na liggéey su mu wacce ñu ubi place bi waaw liggéena 4 ans yo xamanteni si dama téré sama liggéey ak ubi place suma liggéey wacc ñu ubi place bi liggéey waaw ci non la commencé di liggéey ba ak Sifimax place bi ma ñëk yor mi ngi résidence Préal Pino manam jamono ay CD DVD ak ay vestite americano cap yoy la plumay doon jaay Préal Pino après Préal Pino tejé man ci la nek sama kër doon jaay sama grand corps continuer ci affaireu CD bi ma démé ba sama bama ñëwaat sama xel ñëwaat mané pourquoi pas mënu mu ubi place ci centre bi après ci la ubi place fi ci centre bi ci centre sino bi moy fi ki nak fi salon de coiffure bu nak fofu la ñëk ubi place fofu la nek def na fa lu mu dédé ay 4 ans fama 5 ans après ci la ñëwaat via Batalia après ci la déplacer wu ñëw fi waaw non la commencé sama liggéey ba ni maxé fi waaw non liggéey nak li tax ma non liggéey mo defuma ko liggéey li tax bayiko liggéey neexol na ma trop liggéey mo don def mais li tax ma bayiko moy benen sans mo dem Sénégal sama capo nak mo na may firé ci la bayé quoi ma bayé dem Sénégal bi mo ñëwaaté ci la bayé liggéey nak quoi mais moy ñak firé mo taxone ma dagg sama liggéey dem vacances Sénégal ñëwaat légui bi mu ñëwé bima ñëwé nak ci la continuer sama activité di liggéey waaw ci la connais sama activité di liggéey ubi war sama place di liggéey waaw sere boutique ak njabot gi moom wax dëgg yàlla yomb na ndax bu la yàlla maye soxna su baax su xam na soxna lu ci lenn nangoo muñ nangoo gérer njabot gi ndax man sama soxna nekk fi mi ngi Sénégal tey na mu nekk Sénégal di ko gérer moo tax ma tey ma mën a toog ak tranquillité toog fi di liggéey
ndax suma amone ak mom ben problème wama wala mo buntu xadal ma ci yenni wala mo indi problème tay ni mo togué di gérer ensemble ligue duko jappé ensemble ligue duma ko man waaw ndax tay xam nga bitik mom dafa sax ci xol ala dafa sax ci xol danak bo démé sénégal dafa yag un mois ngay def wala deux semaines ñibisi wat lolou sa soxna tok dila séral sa kër dila séral sa njabot lolou nekul lu yomb waye nak mom mi ngi koy gérer té man ma ngi koy gérer. Waaw boutique mom ni mi doxé yombul waaw yombul xawna difficile trop difficile la quoi manam ubi boutique nekul yomb de waaw ko gis ñu yor fi boutique rek yor fi activité di dox xamal né jambar la surtout nak sama classe yi xam ñu def nañ fi danaka 15 ans def nañ ko ci fi ci affaire boutique ak yoy kon te mësu ñu deltu ginaaw lolu pour man ak ñi ak ñi fi yor boutique yépp ma ni lolu ko fi yor ak jambar nga dal ndax activité fi yombul waaw yombul de yombul liggéey bi nak concurrence bari na ki xeyna sénégalais ni ñu wara jappalenté ci suñu biir lolu dess na lu béré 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 dess na lu béré béré ndax da boy sét sinoy ñom bu féké da ñom ñoy liggéey seen bop sinoy amul lén lu muy def man ba mu bëss na place bi légui. Ah, sinoy dañ fi ñëw di jënd mais xana ndox lañ fi jënd ak boisson mais gisuma lañ fi jënd té loolu mu dañ ak ci romada ba la mais bo sété africain yi sax la wax man africain yi seen jënd lu ciëpp dañuy dem ci sinoy di jënd fofu waaw surtout sans bokk sénégalais yu ci bari ñom bu ñu jënd da ngay ne sinoy fekk leen ñu jënd fofu man dama leen fay fekk yeen say man dama am soxla ci sinoy bi dem am luma jëflante ak mom ñëw sama place mais dama fekk sénégalais ñuy jënd loolu baxna quoi kenn ko am ko droit dem fo neex jeund waye nak comme ñun ay sénégalais lañ ni sinoy bi fexé ba jappalé moromu sinoy am ni pakistanais bi défé ba jappalé moromu pakistanais ni indian bi def ba jappalé mako mako indianom gis nga dëkk bi ni mi doxé fi manam jappalenté la xédi am na ñu xamné jappalenté la xédi yépp salaax jappalenté la bo xolé ñun sénégalais suñu bop loolu mo ñu déss nak manam jappalenté ci suñu biir yénenta jam jappalenté suñu biir parce que liggéey bi metna metti bo xamanteni ci bu fekke na japp luñu lew rek manam man nga dess gannaaw ndax de jappale bi moy tayji man lepp lu ma am sénégalais la ko yéré waaw man lepp lu may def rek limay jité moy sénégalais la ko yéré man limay jappalé ci ay domaine dama tay la gëss wax ci télé bari na motax manam tay lo wara jënd ci sino 1 euro war nga mëna dem ci bidigu taala touba bitik na xama dem ci taala lama wara jënd ci sino mo demé ci taala kat amna lepp suma agé fo jënd ko ci mom ndax té taala mom ngay jënd ci mom yéna bokku nek sénégal tay man nga xëyam problème ci dëkk bi xam nga fi gaay problème ci dëkk bari na waaw yalla buñ ko am nak ñi wër di laaj pourtant dañu jënd sino ay laaj bu ñëw dañuy naan dañu place taala dañu place diw dañu place diw ñu cotiser dimbali koku kon motax ñu suñu biir ñu wara collaborer jappalenté manam produit ñuy jaay sénégalais yi ñew diko jënd ci diko conseil parce que ñun ñoo tax ñu andi ko fi waaw ndax té lool rek ñun moñu mëna avancer tayit moy li nga xamne moñu mëna jappalé waaw ndax té fi ku fi am problème rek sa moromu do maram mo la jappal té ñun sénégalais ñu mëna japp ci suñu biir solidarité bi dess na lu béré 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 sax dess na lu béré béré ci ñun sénégalais ndax té nañu wara jappalenté déméwul non moy li ma la wax rek man ñi wër di wër mbuss sénégalais fi am problème buñuy wër di laaj dañ nañ ci bo nañ dem ci borom boutique yi tek fa pot wala taala laajal la ko gis laaj ko 5 euro wala ko gis laaj ko 10 euro ba comme ñun ñi ngi def lolu te ñun ay sénégalais lañ nañ jëm timit manam suñu bokk sénégalais xam nga yoon nañ fi activité ci dëkk bi nañu dem ci jappalé suñu biir nañ dem place taala nañ dem place kenen su ko defé ñu collaborer liggéey bi neex sénégalais yi xamanteni suñu biir lepp xamanteni suñu biir parce que fi bo fu ñëwé lepp nga fi man sama place tay bo fu ñëwé amul lo mu laaj danaka man la omoko waaw suma ko amul sax man dana la jema tantani mbala la jaaral fi ginaas wala bo ñaar dang ko fekk parce que lool moy liggey client bi su ñewé ci yow su amul lim bëgg sax war nga ko mëna wax ne ko dana ko am ndax bu ëlëgëté dana mëna taala ko wax na man nangam dana ko am su ñewé ci mom dana ko am ci mom parce que fi lepp produit bu ñuy jaay sénégal rek bu ñuy jaay sénégal rek bo ñewé fi ni ko fekk lepp lu ñuy jaay sénégal la wax waaw suñ ko amul soñu ko demandé dana fexé ba nga jot ci waaw parce que ñi ngi def ay groupas li dem sénégal ay gp ñi ngi def ay barigo ñi dem sénégal xam nga ñi ngi fep lepp lu way soxla ñun boñu ko demandé fi ci place bi
bo ñew bok fekkut danaka sa li fi ñew do fekko velo bëggut mom ba bari danaka ku ñew fi ñu bari sa bu ñaan man dal xamoon na sa place amna li amna li ñu bari na xeyna ñak genn la wala xeyna may man sama publicité bari danaka ma ma ko dalé ak jaay ba légui ma ngi dogal pip pip ci ki ci média bi ni musuma dafa publicité ak yoy ma ma dalé ligé ba légui ma ngi sogo def c'est la première fois ma diko def xeyna xeyna lo ci la bok nit ñi xam nañ la waye xeyna ñom ni ñu waré ñëwé ci yow carrément di consommer li ngay jaay lol mom vraiment dess na lu bëré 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 may ñaan nak suñu mbokk sénégalais yi ñu gëna yew bu baax ta xamna ñun ñom lañ fi nekkal nekkuluñ fi keneen ndax ñun ñëpp nañ jappalé suñu biir ndax té lol moñu fi bayyi té lol moñu fi indi ndax té budu won ak ñoom tayji manam ci place mën nañ ko tejj dem ñibi defuñ fi dara waaw kon nak ñi ngi lay di ñaan man waxuma sama bop way ñun ñëpp ñi fi wax activité ñun ñëpp nañuy dem ci place yi fi sénégalais ubbi dem fa di consommer liñu jaay. Yombuna yombut waaw motax damay kepp ku koy defit na nga xol bam leen la man nga ko ndax nekul lu yomb waaw ndax ubi activité mom a ben adina capital ndax liggey li problème bi ubi mo jafé muy dox mo jafé budé sama classe xam na ñun xeyna duggu nañ ci lu activité bi rek nga yor yaangi sa lox fu nek ya nga fay duggal xam nga du question ko da nga tok rek da nga tok ubi sa place non rek di liggey xaliss bi duggu non do non manam tay sa loxo mi ngi fep waaw dama tok sama togay ni rek mais manam place bi fi nek mais sa loxo fu nek ngay dug bu man ci genn waaw ndax tay ñun bu fekkone place bi lañ tok yaakar ci ni xeyna na war remi duñ demé mais sa loxo fu nek ngay duggal di duggal ak genn duggal ak genn motax activité bu gis taala bu place am tok rek nga na xaar mu place comme taala waaw man bañ ak bañ fi bu place ci bari yaakar na buñ dé 10 personnes wala 15 personnes ñu ci bari jaar nañ sama jaar nañ ci man ma dox leen conseil wax leen bool leen nit wala ma bool leen commercialiste bo xamna mo leen ubbil place ñu ubbi sen place tok fa bari nañu ci bari ño xamanteni ci jaar na fi ci man wa ñu fi ubbi place ci bari ño xamanteni sax na ma ñu relation yo xamanteni dañuy ñew wax ak man ma wax leen nit ñi def ubbi place conseil leen wax leen nit ñi def parce que loolu lañ ci am wa man duma tegal kenn sama buntu wa man xoma ay concurrence ak wala fi rek wala soxra man doxay mo non xoma loolu yeureum joko dal man lu wayam rek yeneen dalako ta man ci loolu la xam ci loolu lay dox wa covid mom metti won na trop ci dekk bi metti won na lol waye man yalla def na covid bi mom comme dama yor alimentation ma ngi don ubi don liggey ma ngi ubi don liggey bañ na ko sa banana mo bobu de man day tuwab sax client tuwab sax la mu jeppale man de tuwab bi legui amutuma sax client senegal tuwab la appelé mais géré nañ ko da niñ ko wara géré mais nak metti won na lol di ñaan yalla mu gëj fi ndaxte dafa nek lo xamanteni si dal man sumay tok dama do fi man kep sans place bi man kep ma fi dan tok day muñu damay tit wa parce que dama gis kenn ku dox wa damay tit dama gis kenn ku dox ben ay bendin gis ñu dugg bendin ngay gis ñu dugg ko genn wa mu damay tok am yag man est ce que ma tok ab jar nako te ma tej comme ñep wa ben moment lol la lu dox mais damay tok ay ben di ñew ben wa nak buñ démé ba sénégalais xamna ubbi na ñu ci bari nak ñi doon ñew parce que dañ amone problème fuñu jënd lek ak wala luñu kéek moma bo do na leen gis ñi doon ñew mom wax deug yalla waaw lolu mom mo ngi ñu nand képp ku nand duko def rek man dama yaaka do julit wala mo xol parce que bu féké da nga fé nek yor fi place activité di liggéey sa moro man de luma ko sénégalais ke man ñepp la koy defal ba ci nar yeek tubab yeek ñu ci bari dama leen koy defal fi manam nit ki buy liggéey ba wër wi dé war na mëna bu avant wër bi dé bu amé problème dépense war nga mëna ñëw nga jox ko ci wër bi dé mu ñëw fay la loolu mom man dama koy def te nekk lo xam lu may arrêté la amna ño xamné nak da nga am ak ñom problème waaw da nga am ak ñom problème ñu fayiko bañ la fay ci loolu day am mais nak so topé ñooñu da nga do lebel ñeneen waaw mais tamit lool ku ko defé dama na sa bop nga yaaxal rek mais man dama né damay japp toujours rek yow comme yaangi liggéey sa bourse paga yaangi ak mom ñeeng ko ci taala jël nga li nga bëgg jël su wéru dé da nga wara fay ndax lool mo wax lool mo may avancer yow mo lay avancer parce que am nga problème ma dibali la tama li ma amel sama ko fay do meuna jëndi marchandise waaw wala ma li wara jënd su fay ko fayo ma man na ma dem wara jënd li ma wara jënd du mat mais lool mom
da fay nek lo xamanteni ci mën ta ñak dañ koy dund réalité la ci réew mi ku fi am problème ku fi am problème bo ñëwé man so ñëwé ci man bo bëggé lepp na la lebal duma damay bind su wër bi de nga ñu fay ma lool dama koy def mom té nekul lo xam lu may arrêté la wax deug yalla dama koy def wa produit bi mom amna ñu duggal ci corner bi comme araw tiagri sankal yoy dañ koy duggal ci corner bu ñew yoy bu ñewé dank way cour bañu produit ñeen gis fi yépp yoy araw yek sankali de question ay gp ñokoy indi lolu conteneur kep ci la mëna jaar pour ñew parce que bo bëggé jël ay araw ak ay tiagri ñu fi diko jaar bako jaay ru ci genn conteneur nga mëna duggal su ñewé nga mëna ko tek ci marché bi jaay ko mu dem mais yeneen produit yi dañ am ay collaboration amna ay amna fana amna poste yo xamna fa jaay ay en gros so démé fofu da nga fay fekk xam nga tay limay wax moy motax sénégalais ñu wara japp na suñu bi tay bo démé ci cinéma ba tay ji lepp li produit sénégalais wala lepp li produit africain muñu lek wara da nga fay fekk moy xamal ko ñun japp lay wuti suñu biir parce que mo suma démé fofu man lepp la fay fekk waaw lepp lu sénégalais di lek wala mu koy nan wala mu koy consommer da nga fekk cinéma bi dila ko jaayat nga diko jox sénégalais bi waaw kon lolu ñun war nañu xalaat suñu bop baaxa baax jema xol nuñu jappalante ci suñu biir parce que man na né bu kenn réussir bu ben sénégalais réussir rek ñepp réussir nañ waaw ndaxte liggéey bu avancer ñepp ko yek waaw ñepp ko yegando waaw ndax man sama liggéey bu doxé tay ji bo ñëwé ci man soxal dara bo ñëwé bama ko xam na la ci jappalé so amé lo bëgg sama ko bo ñëwé sama ko waxé man na la ko jappalé kon lool damay wax né lool mom mok dëkk bi and dal wa lima motivé bama dugg ci sponsoriser affaire bi moy MM events gis na ko mu nek lo xamanteni ci gis na ay jeune jité ko mënu ñu nek ay jeune dynamique yo xamanteni ci vraiment gis na seen taxaway ak seen and ak seen bolo lima gis wax deug yalla doyna mom man bañaka ba malik bu duggalé stati man dama koy capté duggal ko lolou dama koy def sans dara quoi bañaka man bima ko jëlé sax ba capté duggal sama stati ñu bari dañ ma doon apprécier na ma li kan la fan la ba mom ma nga wax sama malik di ko wax mom mi un jour nan ko man ma nga stati bi mais ñu may laaj ba xam li fan lañ koy defé kon lolou nek na lo xamanteni ci jappalante la ndaxte bo fekke da nga fekk say morom di def dara warna meuna ñew man duggal ci sama loxo waaw malik nak sax yag na cheikh lu mel non bu ñewé soxla ci man dara manam dañ koy cheikh mak mom ñu liggéey mom na mu dem yoolam ndax lolou moy mom lañ ci am dal sama rek ngeen motax man lepp lu ngeen ma wo wax deug yalla dama ci japp waaw man ma ngi seen ginnaw tay xamna di regla bi vraiment ñi ci wo ñep man sama loxo ci biir waaw wa legui dina regla bi ma ngi wo ñep ñi xamanteni ci ñi ngi Brescia Italie gep sax la wax Italie gep xum Brescia ndax te dina regla bi mom romu na Brescia kon man na ne kep kuy ñew bay ba nga téla préparer ñew wala nga téla wut jënd bé wala nga téla jënd poste ndax te kuy ñewit na nga fexé ba lañ fay laaj wala lañ fa bëgg nga and ak mom muy tak masque lepp lo xamanteni ci dal ñango fay laaj ci lo xamanteni ci da fay and ak lo xamanteni ci dina dagala bi kenn duñ ci yapp ba tuba bi duñu am ak ñom ben problème ñu def ko ndax te lool moy tax ëlëk luñ bëgg organiser ñu may ci loxo wa ñi ngi wo ñepp nak bës bi mom bisu ñepp la sénégalais yi ñi ngi leen ci wo ñum ñepp ndax te ñun amuñu lu li kenn ku nekk amul lu bisam waaw kon nak lu dal aba di joggé sénégal di ñu fi di ñu bëggel ñun immigré war nañu mëna genn dem fofu ñun wan ko suñu bop wan ñi nga xamanteni ci ay xalé yi ndaw lañu wax deug yalla ne fi ci dëkk bi dal seen doole créer seen yëf muy MM events ñepp ci wara japp ndax te lepp ñepp la waaw duma manam fofu fi ma ci waxe moy na ci wax
ci ben ñaari côté rek lo xamanteni ci bamay xalé mom dundnako xamna sama ko net li ñu bari dañu rétan mom ndax té temps bo ma ngi daara di jang alcorane bi may jang ci daara ñun dañ ñaan yelwani bu ñaan yelwani agn yelan rer yelan subatel bo ma ngi don di yelwani agn quoi ni may yelan agn ma ngi dugg ci ben kër di yelan agn fofu may yelan agn ñu sarax ma amagn ma dugg ci ben kër gu taxal ak mom kër gi dara nekk fa kër guñ tama paré la légui ma dugg fa fofu nonu xam nga yefu dong rek don def don dem toilette bima toge don dem toilette paré ma simi sama toubay gis ben yéré bu naaw fofu ben toubay ma jël ko sol ko légui na bima ko jëlé sol ko ma bayi wat ba ci amat 2 jours ma jaarat ci même kër gi di yelanat añ bima démé ci kër gi di yelanañ bima duggé ñu yuxoma satchop satch yaay ke mo satch sim toubay ji ma la di daw ñu dakama dañ ma dak bu suro bu dañ ma simi nak suro lolou la xam simi bobu suma xalaté daf may naxari mais dama nan affaire xalé la wa lolou mom la xam fatlikou na lolou duma ko sa fatte muko lolou parce que man satchuma dama force sol mais ma dugg ci kër gi xamanté ci mok taw ñu taxalo ñu yu xawone ma satchu simi sama duwe rek bolé ci wala ki may dañ ma simi bay mo dal waaw remercier sax fi ma ko wonana jital moy sama wajuru gor mom la warona ñeuk jital sax ci waxtan bi mais comme xeyna waxtan bi ci fin bi la laaj pour ñu wax ko mom lay jital mom diko sante bu baax diko gëreum ndaxte suñu wajuru gor amuñu fayam ñun ndaxte jangal nañu wax deug yalla tek nañu fi ñu wara tek ba taxna tay ji buñ fi nekké sëgg ci dëkk bi di liggéey am lenn lé wala nit ñi xam ñoko su neew man na né ginnaw yalla mom la tool bu mbay la rek manam ñu ñëw dugg ci biir di bay kon fofu mom lay ñëkke di sant sa wajur goor baax diko ñaanal nit yalla yërëm ko ta xaaré ko aljana mom waaw koku mom wax dëgg yalla la xam na ni mom lay jidal ci limay ñëkke def après lool nak may gërëm bu baax it samay soxna ñima jappalé sama yaay ak sama parents yi nek ci rew mi ndax te ku bari na fi mbok lol bari na fi ay xarit ñom ñep ma leen di sante di leen gërem di gërem nit ñi nga xamanteni ci ay commerçant ne ci dëkk bi ñom ñep kenn ku ci nek dal sama gisut it wala deggoma xamal na ma lay sante di la gërem tay ta xamne liggey bi ñunu neen la keneen mënu ñu rax waaw ta xamne jappalent rek moy li nga xamanteni ci moy li ñu war waaw ma ngi sante bu baax it mok sénégalais yépp wax dëgg yàlla ndaxte man naa ne uma seen fay waaw sénégalais yépp maa leen sant di leen gërëm uma seen fay ndaxte ubbi place neex na lool waaye ubbi place di leen gisit mooy bu xëy na sax na nga leen gisee war a gisee xëy na gisee mais comme yaa ngi leen gis rek wax dëgg yàlla ak nu ma doon rek ñu ngi sant bu yàlla bu baax a baax te di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla defal ñu jàmm ci réew mi gannaaw loolu maa ngi sant waa wolof attitude maa leen sant bu baax a baax ñoo ñi xamanteni si ay yëre la ñuy jaay ay abima ak waa général multimédia ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay ci mbir mi ak yéen ñi xam ne yéen a teew fii waaw yéen ñi xam ne yéen a teew fii yëpp jàkkaarloog man def émission bi kenn ku ci nekk maa ngi lay sant di la gërëm di la xamal ne bég naa ci yow waaw léegi nag ñi ngi invité ñëpp ci dina dëggalaa bi la terrasse le 17 octobre waaw lu wax na ñëpp préparé wu te ñëw te it xam ne sunu daanu suñu affaire la ñun ñëpp waaw man moom maa ngi woo ñëpp képp ko xam ne daal man am nga ci man ak cofeel wala am nga leen lay sentir ci man maa ngi lay woo ci diine régla boobu man sama loxo ngi ci biir te ku ca bëgg a demit boo jaaree ci man danaa la wax ni nga def ba dem fa ndaxte xam naa ne lépp information yi ci bëri danaa ko am waaw ndaxte am na ñu ma doon woo sax di ma laaj nan lañu def kañ laag fan lañ ko defeek yooyu kon yaakaar naa date bi nii la 17 octobre ku ko dégg war nga mën a xam ne kon date boobu la 17 octobre la terrasse MM Events remercie ses sponsors Hayo, Subhabela, Touba Boutique, Yakoiffure, Jobsina, GP Brecha, Silstore,
Wolof 8 Attitude, Rap 221, Rap Galsen et Luxious Beauty. Ayo est un opérateur téléphonique convenable et fiable que vous pouvez joindre au 339 796 08 95 ou aller directement à Brescia via Moretto numéro 1, barra 5. Lia Coiffure est un salon de coiffure que vous pouvez joindre au 329 098 06 40 ou aller directement à Brescia via Fratelli Folonari 5 davanti alla CGL. Touba Boutique, vente de denrées alimentaires 100% africain que vous pouvez joindre au 371 357 95 70 ou aller directement à Brescia via delle Battaglie 35 B. Super Bella est un salon de coiffure que vous pouvez joindre au 389 117 56 69 ou aller directement à la Piazzale della Repubblica 11 à Brescia, vicino alla stazione. JP Brescia, un JP rapide, fiable et sûr que vous pouvez joindre au 329 561 82 84 ou aller directement à Brescia via delle Battaglie 13. Jobsena Mécanicien est une solution pour tous vos problèmes mécaniques que vous pouvez joindre au 388 106 16 73. Seal Store est une boutique d'habillement en ligne 100% fiable et originale. On vous invite à aller suivre leur page Instagram Seal Store. Hey!